Dakar, fan la? Fan nga fa def ci Dakar? Zone de captage. Zone de captage da jogé yeneen gis mu démé. Jogé zone de captage démat fan. Démat foire. Yeneen gis foire. Fofu ñu tok, fofu ñu kër yi ne ko ñu tok ko. Fala mu dé jogé ni, gis ngeen la fa né. Cheikh nak wo ma né mo mori ñëw ma jox lay dal. Dara ma la jogé jox dal. Xamna ni xol na la ci vidéo gisu ma lañ ko sorol dal yi wala joxon. Té mo sé won sax suñ ko sorlu bëss, mu ngi ni dé. Sax suñ mu défal rafet né mo mori ñëw waye ma du am jot ak alcorane. Té nak ñëwon na Dakar. Am yoon mu woma mané ko ma ngi d'accord numay jaar sama place ma jox la ay dal dal bu mu defalul baax dal jox la gis na dal sa yo mané bu ngeen la ko def dama koy son man maye sa rek serpa yi cheikh ngi ni bu defalul dal baaxul ki ku mu dal mu defalul baaxul mu ngi ni yalla ko yalla defalul jam amin ya seigne touba seigne re loxo bi tawfiq amin ma sha Allah ciat ak la ban setan musbak barak ak yaq yaq ak lepp lo xamne day top dama adama diko yakal yalla nako deddu jaar ne momu jaar ne adna ñep deg ko yalla ne wer rek maniko adna ñep deg mo jox mu joxal ko ñeneen ak jore seigne touba seigne re liggey bu baax lay liggey après limi liggey amna ci fete xolam set na ci te mu ci dimbal do adama yi nit bu la yalla joxe dara de ko di doro de waye de ci dimbal do adama yi bu ci dimbal do adama yi yalla defal sa bop lo xamne ni defuko ci kenn ci aduna bo boba da lay deg te do xam dama do ñu lay deg bo ba lu baax la ngay def mo wara ñu lay deg kon niki bo def lu baax bu tago bu laaj ñaga bu laaj simbake bu laaj bayoro defal def lu baax ndax buma laaje ñaga mëna ma yaakal ndax ñaga mom ñu ma yalla def defuko ko mo bëgge dimbali nit laaj ñaga ni man giire bu ko dimbali kon dama xam ni man ñaga mi ni ko yalla def defumako kon mo bëgge dimbali nit buma laaj ma sa bok mo laaj ma dem ba da dem dimbali bare soko wax yalla defal jamm amin yalla dori seigne touba amin mu ngi non.